bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw gannaaw bu ñu waxee bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalliin amiin. yu ziyaare bokk yi fi teew yëpp di delluwaat rek ci aaya bu tedd ba sunu borom tabaaraka wa taala ne laqad manna allaahu alal mu'miniina is ba'asa fiihim rasuulan min anfusihim yatluu alayhim aayaatihi wa yuzakkiihim wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin. ndawal yàlla lu tedd loolu suuf sallallahu alayhi wa sallama ca bisab ñëwam ba bisab feeñam ba bisab ganeem nga ca liñ teg bët ci liñ mën a wax nga xam ne feeñ na lu jiitu ñu koy teg bët ak ci liñ mën a wax. ndax koo xam ne ci leeram la yàlla bind mboolem aalam kon moom feeñ na te bët tegoogu ko xel jàppagu ko nopp déggagu ko. jëmm ju tedd jooju nag moo waral waajaay wii bis bii ñu dëgg mel muy mawlidu nabi sharif sallallahu alayhi wa sallam. bis boobu nag nekk bis bu nga xam ne bis bu tedd la ci lislaam bis bu kawe la ci lislaam bisab leer la ci lislaam ak ñooñ lislaam. kon mu nekk bis bu nga xam ne képp ku nga xam ne jullit nga di soppee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seydina muhammad bis boobu war na la ñor, war na nekk itam sa yitte, war na nekk itam war nga ci jël tamit ay matuwaay, war nga ci jël ay taxawaay yoo xam ne yu ràññeeku la war a doon ba xam ne képp koo xam ne yeexu na dajeek bis boobu sa sant goo ci war a sant sa borom moo la ca war. mooy noonu ñu ko waxee rek kenn ku nekk kuy julli rek war nga sant sa borom tabaaraka wa taala ci bis bu tedd boobu ngir feeñal ngeen ji mbindéef sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yal nañu ko yàlla fayal. donc liñ ci wax du gudd. xayru kalaamin maa qalla wa dalla. bokk yi toog ci sama wet sama ndeyjoor ak sama càmmooy di suñ ay njaboot ak Alaaji Omar Dramé ñëpp di njabootu Alaaji Omar Dramé bis bi nag ku tedd kooku ñëw Alaaji Omar Dramé ba mu ko dala tegal taabal di ko màggal ak tey defe naa gune yi danay wax fi at yi toll ci histoire ci li nga xam ne daal for naa ko ci riwaaye si sunu way jur bu tedd bi Sëriñ Ahmadou Hawa ayyadahullah. defe naa fekkee juumu ma def ne bi maam Alaaji Omar Dramé njëkk a teg taabalu gàmmu ca Banjul Bant mu ngi toll ak 1933 mu séq taabal ji ak juróom-ñaari taalibe. man naa am ku jege sëriñ bi dañ la ci am lu mu la ci leeral wala wax la ñan la woon waaye tabaarakallaahu ba at ba dellu see man nga wax kon 1934 mbooloo ma ko fekk si jéggi ne dayo loola nag moo continué tey ba dox ba agsi tey ci jamono yi ay sëtam seen xalifa bu tedd bi xalifaam bu tedd bii ci sunu karam Seydi Ahmadou Hawa nekk jiite gàmmu gi ñi fas yéene waajal ko insha allah talaata la 25 août di ci woo mboolem taalibe yi di ci woo mboolem jullit. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen nuyu ku ne ci turam ak santam jiital ci nuyu beeg siyaara bi alxalifa sëriñ si Ahmed Tidiane Dramé di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool moom mboolem njabootu Maam Alaaji Omar Dramé mboolem soppeek taalibe xarit yi. xanaa soof rek fi sunu mag daanle mooy sëriñ Maam Malick di xoote bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bisu yonent bi mooy mawludu 2026 la ñuy xoote jëlee ndigal ci xalifa bi sëriñ si Ahmed Tidiane Dramé di koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ndax yàggam fi am na njëriñ te ku ne xam na ne moom
benn bis la xam wala benn bëgg-bëgg la xam mooy bisu yonent bi salaay salaam su weer wi xasee teru wala bu digg wi xasee teru xutatul dara xamatu soxla dara lépp loo xam ci gàmm gi la koy def ku ne xam na ne sax bu ñu xasee gàmm ba ca la sax da koy commencé waajal jamali déwén xalifa boobu nag moo joxe ndigal mën a ñu hooteel ko bisu yonent bi salaay salaam kañ la talaata le 25 août 2026 sëriñ bi nee na mu ngi ci xoo góor jigéen mag ak ndaw mu ngi ci xoo képp kuy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ngi ci xoo mboolem njabootu maam Seet Jaara gi njabootu maam Sëriñ Por gi njabootu maam Alaaji Muhammad Dramé gi taalibe gi soppee xarit fu waay mën a nekk mu ngi ci xoo tamit mboolem fédération waa kër maam Alaaji Muhammad Dramé ci njiital sëriñ Omar Ndiaye ak kilifa yi ko ci jàpp ak sëriñ Matar Roq mii ñi ngi sëñ baag leen di xoo ñu ñëpp ci gàmmu gi xam naa ne li ñu waxaat du bëri wax waaye gàmmu Arafa neex naa woote comme ni ko maam Malick waxee suñu juumul 1933 la wax ne la ko maam Alaaji Muhammad Dramé njëkk a def ca Banjul 33 ak léegi mu ngi nekk 93 ans kon ku ne xam ne loolu juróom-ñeent fukki at ak ñett ku koy gàmmu ku ne xam ne loolu lu yàgg la kon nag du ñu guddal sëriñ baa ngi xoo ñëpp di xoo góor xoo jigéen xoo mag ndaw di xoo ñëpp di ñaax ñëpp ku si nekk loo xam na nga ko def ci teral bi si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax koo xam ne lépp lu ñu xam gannaaw yàlla yonente bee tax yàlla bind ñu yonente bee tax ñun ñu xam moo tax ñu xamal loo am kon bisam bi xalifa bi nee na mu ngi ciy dégg ñëpp nañ ko fonk dinañ ci góorgóorlu dinañ ci taxaw nañ ko waajal sëriñ bi daal mu ngi xoo képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sëriñ bi nee na joxul ngante kenn moo xam taalibe nga moo xam soppe nga moo xam xarit nga fu waaye mën a nekk nañu ànd ñëw ànd ak moom ànd màggal bi su yonente bi sallallahu alayhi wasallam fanaan fi bu ñu xëyee jàng kaamel sëriñ bi ñaanal ñi ñeewee ko ba déwén burdu bi tamit comme ni ñu ko waxee sëriñ bi joxe na ndigal danañ ko commencé tey insha allahu rabbi ndax bu njëkk arafa liñ daan def mooy burda tey jël tey waaye dañoo wax ne pour ñu dëppale kook jamono bis bu ne dañuy burda kon burda bi commencé na ni ki tey insha allahu ci àjjuma ji sëriñ baa ngi xoo ñëpp na ci ñëpp ñëw di xoo waa dëkk bi nañu génn bale dëkk bi taxaw dëkk bi taxaw burda bi dalal gan ñi te bu kenn jàmbat bisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu ci war suñu borom dara ko aajo liñ ciy dolli sëriñ baa ngi xoo autorité di ko dalee ca président de la république Bassirou Diomaye Faye premier ministre Al Amin Lo ministre de l'intérieur Makhtar Cissé sëriñ baa ngi xoo le gouverneur de la région de Kaffrine di xoo le préfet départemental de Koungheul di xoo le sous-préfet Salif Faye di xoo le maire Moustapha Ndong sëriñ baa ngi xoo mboolem maire yi ne ci département bi mboolem boori yu ne ci région bi rawatina maire yi ñu seq muy maire Alaaji Omar Ndaw nga xam ne taalibe la ci kër gi doom la ci kër gi ak maire Xaali Ama Ndaw sëriñ baa ngi xoo ñëpp képp ku dégg communiqué bi daal mooy soxote sëriñ baa ngi xoo ñëpp joxul kenn ngànt mu ngi ñaan yal nañu ko fekkee jàmm te dugg ci bisimilah génn ci alhamdulilah kon sëriñ baa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp di gërëm Mouhamadou Mansour borom Arafat TV taxawaayam rafet na di gërëm sunu rakk sëriñ Cheikh Dramé borom feeñal Arafat TV kon wax dëgg yàlla Arafa am nañ ay site ak ay télé yu taxaw sëriñ Mansour xalifa baa ngi lay gërëm mu ngi ñaan niñ ko fekkee ren yal nañu ko fekkee ay déwén yàlla bu mu nekk suñu mujj a gàmmu ñu ngi ñaanal xalifa bi sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Dramé suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd a wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina seytaani rajim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim de asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu de jiital suñu nuyu ci suñu xalifa suñu sëriñ suñu maam suñu mbokk suñu lépp de sëñ Ahmadou Dame Dramé di ñaan suñu borom yàlla na ko fi yàlla yàggal toog fi nag ak njaboot gu baax xam naa du ñàkk ma lim ndax ku demee ni tey doom bu mag de sëñ Maam Malick mi ngi toog ku demee ni Baye Malick Aïda mi ngi toog de doom ci Maalaaji Mot Sukkay ku demee ni sëñ Moustapha Diall mi ngi toog de doom ci Maalaaji Abdoulaye Dramé ku demee ni sëñ Modou mi ngi toog de doom ci Maalaaji Mot Sukkay ku demee ni sëñ Ibrahima Dramé mi ngi toog de doom ci Balaaji Set Sukkay ku demee ni sëñ Mahmoud Dramé mi ngi toog de doom ci Maalaaji Basiru Dramé ku demee ni Mohamed Sarata Sall mi ngi toog
de sët de mbokk mu baax doomi balaa Baye Keba Sall ak suñu journaliste Arafat bi nga xam ne mooy Baye Mahmoud Baye Mansour Dramé borom Arafat TV xam naa ne da wax kàddu yoo xam ne maa ngi ko yëkkati pour nag bëgg ci lu rafet ndax ñi toog fi tey sumay bay lañ waaye seen mag la loolu la yàlla dogal ñuy mbokki nag ma taxawaayu fédération daayira Maraji Ahmad Dramé de woo nag képp koo xam ne taalibe nga te làqu ci sëñ Ahmadou Dramé bés la boo xam ne bu màgg la boo xam ne ki ñu koy defal kenn du ko laajte ku dee julli rek doo tax laaj Seydina Muhammad Maraji Ahmad Dramé nag dafa am ku ma doon nettalil ci may gu rëy goo xam ne keroog wax naa ko di ko fàttaliwaat ndax fi ne nii de mbir mi yaatu na lool waaye am na jamono booba taxutoon mu yaatu ndax Maraji Omar li ñu wax ne gàmm na ko lépp fam ko déparé bi léegi ak gàmm yi fi xamaat xëy na sori na lool waaye moom mu ngi doon def te yàlla tax Maraji deful dara pour puukareew lépp lu mooy def yàlla rek a tax mu di ko def góor gi ma doon nettali sax mun naa ko tudd muy sama baay sëñ Youssoufa Dramé muy wax ne Maraji Ahmad Dramé mos na am benn dëj xam naa kan la benn bés maa ngi koy wax mën naa ko leeral lépp waaye feeñal lépp fa ko jaar ca ñaxeen ndax sama mbokk la woon bi mu génnee jamono booba baas yombut kër yi ci li ñooy toog de noppalu ñu ne sëñ bi ñëwagut hey te xoola ñaxeen bi Arafat ak li ko wër ndukku maan ak por ak lépp ñu ngi waroon foofu waaye sëñ bi ñëwagul lañ doon wax sama baay mu ne fa koy wax ba mu yàgg mu sama baay reex ngëb gi mu ñëw ci cay borom sësi bi bu gala naan sësi bi ba toog ñu ne bi mu yegsee lañ ne aha kañ doon xaar ñëw na ñëpp jog mu ne bisimilah kooku nag tey moom bés bi astafurlah boo ne moo ko moom déggin la laaj bésu Seydina Muhammad la waaye moom moo ko woote ndax Maraji Ahmad Dramé li mu xamoon mooy jàng leen liggéey leen jaamu leen yàlla ñett yi képp koo xam ne taalibeem nga mbala nga am lenn looy xeñtu ci moom boo ko ci royee yaakaar naa sa jaaruwaay du tilim kon wax ji nag gudd na waaye bu dee ci sago la fa doon gën a rafet ndax ñi ma toog ak ay nit ñu baax lañ ay sët lañ yu baax ma da ñaan nag yàlla yàggal leen fi sëñ bi nga xam ne mooy maam Ahmadou Dramé yàlla na fi gën a yàgg yàlla na fi gën a wér xam naa ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ndax am na ñu ko waroon a teewe waaye bés bi moo ne xatee waaye ni konoon yaakaar naa bi ñu woote woon nit du fi xaj ci saal bi waaye lii la yàlla dogal asalaamaaleykum wa rahmatullah أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلوات الله وسلامه على من أرسل رحمة للعالمين mbokk ñi déglu dañuy seetaan ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen balu àq di leen ñaan jàmm dëgg sàkk seen ñaan yàlla boole ñu jéggal nangul ñu comme niñ ko waxee ñu jot a jàll du jar baamtu waaye li jëm ci bis bi ak programme bi incha allah bu ñu xëyee daan jàng kaamil ci kër yëpp macha allah comme ni ñu ko daan defee li ko jiitu am na ay asaatisa yi fi nekk dañ jàllale ay waxtaan ci burda yi dañ amal conférence bisu gàmm gi Babacar Abdallah moo koy def ànd ceeg professeur Babacar Diouf guddi gàmm gi bu ñu xëyee jàng kaamil ñaan comme ni ko Cheikh Ibrahima waxee waaye li ñuy leeral ci turu commission bi yor wàllu culturel mooy al lajna al thaqafiya commission culturelle ci bii munasabaati diiniya fi hadratil umariya mooy thème bi ñu tànn ren ci ndigalu sëriñ bi mooy islahul amal mooy yéwénal jëf lu baax loolu nag biñ ko tënkee ci alquran mooy fi borom bi tabaraka wa taala waxee ne man amila saalihan fali nafsihi léegi nag lu nekk am na safaan lu baax mooy lu bon alquran ba tey wax na man asa fa alayha yenn yàlla musal si def nag su dul noonu
kon fa tabarakallah pour ñu ñëpp ñu bokk jëriñu ci ki tax sëriñ bi woote bis bi ñii ne 1925 ca Guérane ak li sëñ bi waxaat léegi 33 ca Banjul nga gis ne kon mën na am gannaaw dafa tuxoo fale ñëw fii benn kii bi la rek waa ala kulli xaal yëpp wér na waaye solo si mooy fàttali nit ki boppam fàttaliku ki tax ñi bind ko moom nit ki te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax commission bi tànn def lu baax moytu safaan ba léegi nag ustaas yi ñu koy traité ci burde yi mën nañu ko traité ci gàmm gi mën nañu jël yeneen thème waaye yëpp day dëppoog def lu baax am lu baax def safaan wala yaasu bellaay am safaan yàlla ci Yàlla musal léegi nag alquran ci war ak nit ñi fonk gàmm di ko célébrer di ko teewee ji di fa jaamu yàlla di fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoom ak jikkoom yaa ayyuhan naas qad jaa'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un limaa fi sudur wa hudan wa rahmatan lil mu'minin léegi lam ca teg mooy tax ku ne xam ne ñëw ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbégte la qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayru mimma yajma'un alquran ki ko wàccee te mooy borom bi ki mu ko wàccee te mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam ak alquran la ko tax a wàcc te mooy nit ki nekk nit ku nite loolu nit ki def see war a bég kon defal ko benn bis moom borom alquran bég ci waxtaan ci saafwaan si mbég léwlu noonu dañ koy sukkandikoo ci sunna dañ koy sukkandikoo si alquran mooy fa bi dhalika falyafrahu huwa xayru mimma yajma'un te itam day tombeek ñii dajee kon day dëppoog ay alquran boobu yal na ko yàlla nangul lépp luñ ciy séentu ci lu baax yàlla nañ ko yàlla gërëmal nangul ñu ko may ñu ko lépp leneen loo xam ne lenn iblis la yàlla bu mu ci am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu